te su xeexuloon tey islam du egsi fii kon nañu bàyyi yenn wax yi ay xale bu ñu tongowee da ngay jàpp seet ku tooñ nga teelu xam ne ko yaa tooñ boo ko mënul na nga noppi ci wax ji waaye non déception ñun di taxuloon yóbbu leen assemblée bu dee ñoom dañoo ñëw assemblée nationale bëgg a imposer lu dul yoon lan la député opposition war a def sol seen costume cravate croiser les bras ne suñu yoon ne aussi ëllëg bu ñu ñëwee bëgg a wote benn loi pour ci góor jigéen wala dañuy wote loi pour yokk njëgu ceeb wala njëgu diwlin wala leen ak leen opposition bi leen ñii la war a demee ñoom ñu ne dañuy teggi loi daal di koy def par force lan la opposition bi war a def li ñu def barki démb la ñu war a defal moo tax ma ne leen ngàcce gaalaama siggil ngeen ñu parce que man nekk na assemblée 5 ans minorité lañ fa woon di cee xam ne li may wax bis bu ne ñu jalgati yoon te mënoo ci dara loolu nag moo jeex tàkk nag ndax nag ñoo leen ëpp doole assemblée de majorité bi sax amatuñu ko ndax 83e bi nee na léegi non inscrit la ëpp ñu lim gënuñ ñoo nekk ndaw ëpp ñu kàttan du ñu ñàkk fulla nag ba ñu jaay ñu lenn li ci biir assemblée loolu jeex na assemblée li tax nag li ñu def am solo lan moo ci tegu la tegu ci ñaari fan yooyu yëpp dañoo dellu si négocier lépp dañ koo waxtaane waxtaane nañu commission yi nañ ko war a tërale kan mooy jël ban nangam bi ñu ñëwee lan la ñu waxoon ci commission yi ñoom ñooy tànn lu leen neex opposition doo ko tànn gars yi neen du fi amee dañ koy waxtaan ba déggu assemblée boo xam ne ëppoo fa doole gestion paritaire la war a doon opposition bi li mu wax rek mooy nañu toog waxtaane mbir yi fii kenn bëggu fi lu yàqal Sénégal kenn du fi def loo xam ne da nga koy bloquer pour bloquer rek pour le plaisir déedéet lu ñu andi lu baax ñu wote ko lu ñu andi lu baaxul ñu ne leen du fi amee loolu mooy assemblée nationale loolu la Sénégalais yi bëggoon ci ñun moo tax ñu jox ñu 80 députés de l'opposition 3 non inscrits muy 83 ñoom ñoom 82 kon est-ce que yoon la ñu toog yoon ne suñuy voté ay enveloppe la war a doon yu am ay couleur pour candidat bu nekk ñoom ñu ne loolu du fa amee ñoom ñoo violé règlement intérieur ngeen bëgg suñuy député lem seen loxo seetaan leen ñu def leen neex géwélu Macky Sall ne foofu mel ni moom Sénégal bis bu amatee ñu jaarat noonu foofu ma wax ko léegi mu leer bu yóbboo nag na préparé andi caserne gendarmerie biir assemblée nationale may dànkaafu Macky Sall nag parce que man su may wax ak Macky Sall damay wax Macky Sall góor noonu lay def du ma gaar waale de moom day et ay nitam ne leen dem leen saaga bu paree taxaw ne le mag ñi naan moom kay dafa yaru man su may wax ak Macky Sall damay wax Macky Sall li muy ruuma daal bi mu njëkkee génn Sénégal yëpp di ko xaar foog ni Macky Sall lu am solo lay wax mu ñëw di wax yoo xam ne wax ku daanu saret la lam ci jublu woon yëpp mooy gëbal su constitutionnel bi mu am Ismaïla Madior Fall commencé ko toggal naan ko da ngay suspendre assemblée nationale article 52 de la constitution loolu lay rumba naat fi mu toll nii waxaat na ko benn télévision tugal président Tunisie bi foofu télévision boobu la ko demoon waxi dellu si daal di suspendre toutes les institutions à Tunisie Macky Sall barki dem bi mu demee Nations Unies télé boobu la dem waxaat ko dina xam ni Sénégal du Tunisie Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée nationale wuyoo assemblée nationale moo tax ñu ne dañuy dooleel opposition moom nee na ses pouvoirs ne dépendent pas de l'assemblée les pouvoirs de l'assemblée ne dépendent pas de lui loolu mooy yoon